préparer 31 décembre wala préparer une fête ak fête bu mënti doon ah fête bu mënti doon daf ko jarul quoi ba pare day gis benn jeune boo xamante ni si nii mi ngi ci yoon pour dem jor benn lax 20 000 francs jënd ci sañse jënd ci ay yu kenn xamul jël taxi dem pour enrichir un autre artiste boo xamante ni il est déjà riche. bari na fi mais artistes yi nga ne ñu ngi fekk si kaw podium ñoom ñu leen di battre ils sont déjà riches yow nag nga dem dagg ticket sonn yàq say nelaw pour enrichir une personne. wallaahi. loolu su ma ko namee def ba dem ticket bu 10 000 francs dem le 28 décembre. sur Plaza. si Plaza voilà. le 28 décembre dem xam ci ñoom Fallou. si Fallou présentateur. loolu la di. c'est que rek na man gaa ngi noonu. du ma nee Fallou ñoom moom Fallou ñëpp ko bëgg day fexe incha allah ku dem dana am place mais d'habitude c'est très rare ngay gis jeunesse bi intérêt si yu mel noonu. moo tax voilà ma keroog ma Fallou moom mu may seena waxtaan nañu ci lu yàgg mënuma jeunesse bi lan la ma wax ma loolu jeunesse bi dama jàpp ni dañoo amul waxtaan ak ñoom. dafa jàpp dama def mooy lii ñu c'est la première fois. mais gis nañu que ni moom mu ngi def ay vidéo yu bari di conscientiser gars yi di ko annoncé. mais yaa ngi gis que ni gars yaa ngi def ñu ngi intervenir nànk par nànk di ñëw. gars yi ñu ngi ñëw nànk kon ça veut dire que lii première kii bi la quoi première édition bi la. mais danañ leer na comme bu déwén bi incha allah rabbi dina am lu bari loo xamante ni si. dina gën a yaatu parce que dafa war a bari sax ñu koy organiser. parce que dafay baax parfois ñu ngi organiser genre yu mel yooyu. wala mën am 3 fois ci année bi ah. voilà 4 5 da ciy baax parce que loolu njëriñ dong la quoi parce que yow imagine toi jeune bi nga xamante ni si moom dafa réeru. dafa réer maanaam psychologiquement moom dafa réeru xaw ma fu muy taxaw. yow nga daaj ko rek wax ko benn wax boo xamante ni si mën ñu defar àdduna. non en fait dafa yamul ak ki nga xamante ni si artiste la. on n'est pas contre les artistes yi parce que lañ bokk dañuy déglu ay son. waaw damay déglu son damay déglu musique dañ lay des fois évader loo parce que dafa baax ci. mais loolu noonu musique culture la quoi dañ koy encourager. mais dañ jeune bi nga xamante ne mi ngi ci yoon. yoroo lu bëri. des fois dafay laaj nga toog nga concentré nga xool que ni man fii su ma fi demee. lan laa fay jëlee su ma fa jógee. loolu yëpp nag bara day dugg ci li nga xam ne mooy benn mot bu ñuy wax xam sa bopp. très bien xam sa bopp ñu bëri ñu xamul seen bopp. jërëjëf saa la problème gars yi xamul seen bopp. wax jooju jëpp xamul ñoom ñooy kan quoi. wax jooju jëpp mu ngi baajoo xam sa bopp. boo xamee sa bopp am na yenn yoo xamante ni da nga koy jomba def. am na yenn yoo xamante tamit loolu boo ci jugee nag boo ko namutee def toroxal sa bopp oui en tout cas mi ngi noonu. on vous encourage di leen wax le 28 incha allah dafa charge ñu ngi koy nuyu Falelu. ñu àndal groupe bi yëpp. le 28 décembre foo fekk si Plaza. si Plaza ba léegi mu ngeen jënd ticket yëpp ba léegi mu ngeen jënd ticket quoi affiche moom ngeen gis noonu ci écran bi noonu voilà. information yëpp voilà mu ngeen jënd foofu ticket incha allah ñun ña nga fa. incha allah ñu ngi fa waaw ñu ngi fa parce que loolu c'est pour la jeunesse. c'est pour changer l'esprit parce que man Falelu damay au passage quoi ñu def benn parenthèse bu ndaw. man damay jàng ci moom lu bëri conseil de la vérité ay vidéo kan nga gis ma ko doon seetaan. su ma leen vidéo dama toog ay vidéo ma seetaan vidéo boobu tamit. kon du ma ko weddi quoi ak docteur Cheikh Tidiane Idrissa Dieye. suñu papa boobu tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. ak Pape Thioune aussi gars yi yëpp dañu ay daanaan la ñoo xamante ni si nii dañu baax ci réew mi donc ñooñu dafa jot sax ñu ngi béy école. wallaay dinañ ca boole université du Sénégal yi. wallaay foofu nga majeur nañ. te gars yi xamuñu fu ñuy teg seen tànk daf ci baax ñoom tamit juste un point boo leen di souligner bu ñu mën a def le tour des universités du Sénégal. même kii Falilou commencé na tour universitaire yi muy def. non c'est ça dafa important ñu am ko. commencé na ko saa yi dina dem ci réseau sous réserve tout ça pour def ay kii quoi. j'ai fait l'université au fait xam naa la fa nekk bu baax a baax daf ciy baax ñu fay dem même peut-être université boo dem nga def fa une semaine. même bu fekkee état dafa leen di jàppale sax en collaboration ak li nga xamante ne moom moo di seen gouvernement yi fay nekk wala ñu jiite université yi ñu ko jiite. même ñooñu sax dem waxtaan ak ñoom ministre de l'éducation de l'enseignement supérieur parce que loolu dafa baax gis nga jeunes yi buñ conscient wee dafay jàppale état bu Sénégal. parce que dañuy xam parce que ñàkk conscientisation wu jeunes yi ñàkk conscient wu jeunes yi moom moo waral état bi di xaw a sonn ci yenn côté bu investir lu baax. xëy na sociétal dañuy woote dinañ ko éviter yu ci bëri. parce que xam nga wax dañoo war a toll fi ñuy nekkee bay sànni ci mbedd bay sociétal. loolu mais nag xam nga loolu nag yëpp daa am ci lu ko jiitu maanaam nit ñi si boppam premièrement ñun si jëm boppam ñoo war a yar suñu bopp bu bare. waaye imagine toi yow par président de la république organisé li nga xam ne mooy journée set setal. nga gis kuy set setal nga ba pare. du si këram sang ba génn dina kaas kafe saa mu ngi mel ni te président bi woote moo njëkk a génnaat loolu est-ce que am na sens. amul njëriñ waaye lu ko jiitu journée set setal foofu dañ ko waroon organiser sax. mais lekk nga sa tàngal wala nga lekk sa dara ba pare.
fu nga lekkee gisoo poubelle wala gisoo leen foo ko mën a sànni. loolu sa poche def ko sa poche. ba sama damay wax ne sa poche yi parfois damay fóot sa yére daa yaakaar na xaalis dafa ko ay musuwaar rek yi ma xawoon noonu rek. ma yooyu yëpp nag nit ki moo koy jéem a def ci boppam. loolu nag am na ko jiitu mooy lépp nag nit ki ku nekk moo tax wax yooyu yëpp day jiitu si benn wax bu ma la waxoon sànq rek mooy xam sa bopp boo xamee sa bopp lépp lu la war da nga koy def lu defu da nga koy def lu defu nga xam ne lu defu comme ça yaa ngi doon wax tamit benn point bu am solo mooy ñi nga wax da ngay gis nit koo xamante ni si ñàkk a yor ba pare di dem ci ay soirée yu battre nit koo xamante ni loolu moo am en même cas ci li nga xamante ni mooy affaire wane si benn beeg parifin bi naxante boobu maanaam da ngay fekk benn nit nga def ko par exemple bu ñu waroon a joué bi man ak yow nga joué perte moom ma joué perte keneen joué perte suñ ko yormaan bi jàpp nga yaakaar ne xaalis kan lañ lekk ñun ñi si perte bénéfice bi dañ ko jox li nga perte ak man li ma perte fa la jëm ci benn nit nga gis koo xamante ne si dinaa la am naa ko promo xaw ma ni ñu koy waxee noonu loolu dafa baaw dafa xaram loolu koy wax ko benn diine nangu ko dafa xaram carrément loolu benn diine nangu ko doone man jurit laa dama koy def parce que kene ñoom la peut-être doone man catholique laa parce que jurit bi dama demoon amul ku ko nangu loolu dafa civilisé nga gis tamit koo xamante ne si gàtt xel boo xam ne dinaa la yàlla fa la waxee carte baax nee na lépp loo xamante ne sàngara la ak njaaloo carte la wax carte loolu yëpp ay mbirum seytaane ok yaa ngi dégg oui noonu ma da ngay gis koo xamante ne si danaa la dama am code promo te nee na moom mi ngi gagné ay millions te code promo boobu mun la koy forcé te yow boo ci duggee moom dañ koy may xaw ma ay bonus 5000 francs ki 10 000 francs est-ce que yaa ngi comprendre léegi boobaa moom yaa ngi koy liggéey te alors que moom mu ngi lay arnaqué di la arnaqué wàcc ci kaw arnaqué parce que waaye si benn du ngi lay arnaqué moom tam du ngi lay arnaqué ci kaw nga bës code promo boo duggee ñu may ko coupon ay nangam ak nangam xam nu ñu koy waxee noonu mu nekk benn boo xamante benn mbir boo xamante day leen képp koy si man dama jàpp war si benn ku bet rek moo koy joué ndax war si benn ku bet moo koy joué ay pari foot même Lonase bi sax nga xamante ne si ñun suñu fii la quoi loterie nationale sénégalaise bii bañ leen dañuy amal te fas yi dawuñu Sénégal fas yi ñu koy joué franc tey daw ak yeneen réew yi nga xamante ne si mooy réew européen maanaam dañuy jéem a en tout cas am na solo maanaam lépp loo xamante ne affaire de carte te pourtant réew yi développé ku moom war a exhibé Russie la rek. waaw Russie la rek mais teewul kii gouvernement bu kii bi ñu ko génnee Russie bu doon dem Amérique Russie kenn du fa joué carte Chine kenn du fa joué carte kon nag jeunesse boo ko bëggee defar de lépp loo xamante day yàq jeunesse dañ ko faa war a jëlee. donc état bu Sénégal tamit dañ leen ci woo ah. si. oui mais pour ñoom ñu dindi ko du yomb parce que loolaa nag fii te loolaa suñu bos la loolaa dañ njëkk a éliminé ba pare. tout ce qui est facile. donc lépp lay def yàq nit quoi. nit ki maanaam ba war a set ngay fekk nga set ba pare. waaw loolaa si lu ñuy dindi loolaa si ñu war a njëkk a dindi ba pare. bu ñu gisee ni que ñoom dindi nañ bi nga xamante ne mooy seen carte bi locale bi kon ñoom bi ñu xaar xam nga yoon gaw mais yow yaa ngi dèjà yaa ngi amoon Lonase wan si benn ñëw na pari fu ñëw na te bu nekk sa morom boobu ñetti carte yi Sénégal am na ay wan si benn première benn maanaam façon benn yi noo bari te ay benn rek koy joué nag. ay benn lañ de. wallaay wan si benn dañuy joué ak ay benn ngeen. wallaay waaw loolu baax il faut que ñu wax leen ko ay benn ngeen. parce que loolu franc bu ko joué. non daa ma gis pour wax tegal 1000 francs nga jàpp ji. waaw donc xel naka doon. am ma xam di ko doon joué benn sama benn kii ndeysaan di ko nuyoo sa biram benn booy teg 100 francs war a gagné 300 000 francs mu ne ko yaa gàtt xel yow boo gisee yow luy vol la mën a amee mu saaga ko mu ne yow on était entre kii quoi entre jeune entre xarit yi 100 francs ba 300 francs nga bëgg gagné 300 mu ne ko walaay doo gagné ni la ko waxee mu ne ko lii mënul nekk mënoo gagné 100 teg 100 francs di gagné 300 000 francs te gën a bon boo si gën a def ngay gën a accro ngay gën a accro parce que da nga yor sa benn 1000 francs les ngeen baax yu mën dégg am confiance dana tey kat équipe bi day football loolu garaaw bàyyi ñu jël seen kii scolaire sax da ko waaw nga tey seen facture yaay seen facture papa waaw ñu jox la 1000 francs ngeen dama ndekki ji nga boo tey moom match bi équipe bi day joué quoi day gagné force booy day gagné par force nga dem jël ko teg ko ci peut-être bu espérer xëy na équipe bi dina jàpp balaa 18 heures nga mën ci am salaire baax wala yu ngeen xam mën na jàpp mën na bañ a jàpp mu jàpp tey xëy na xayrun en fait genre man waxuma ko ne perte bi sax de mais mën nga ci gagné ay 800000 ay 1 million lañ ko ciy dégg gars yi di ko si gagné quoi am nañ ay nit yu xam ñu naan man gagné naa mais dafa baaxul ba pare daf lay tayal loo waaw lu yomb baax dafa yomb la moo tax man la ñun bu ñu bëggee lu baax lépp loo xamante ne dañuy yombalal dund gi si wàllu ay carte ki foo yooyu foofu ñu war a jëlee mais imagine jeune boo xamante ne da ngeen ko jugal nga xëy di liggéey bu gisee wan si benn nga xam dina ko def
du ko def. amul jot day sacrifier 2000 francs mu am di ko ci def. day def moom day jàpp que ni ci xelam 500 francs yi. à tout moment mën na see jàpp 1 million. wala à tout moment mën na see jàpp 500000. loolu lay jàpp ci xelam. kon loolu noonu li ko permettre moom mu yaafus ba ngay jël éliminer sànni fële. da koy mën liggéey. dugal liggéey. ñu noonu donc ba tey ñu continué ci